yokk nag li nga bëgg loolu nga xam ne nee nga moom rek ngay lijjanti mooy bës kon daanañu wax ci yow waaye nag liñ ciy wax moom du bokk ak li ngay xaar mooy di la xamal ne indiscipline moom du yëfu jullit te jullit bu indiscipliné nga ni ngay di jàppee l'islam du noonu l'islam du ŋàkk-ŋàkk reetaan léggën caaxaan l'islam du loolu waxoon naa ko fi ci ginnaaw soo demee ba nga xam ne da nga toog ci bërëb boo xam ne bii sa juddu tegu la fa sa alal tegu la fa sa lenn tegu la fa lu dul l'islam nga war ko faram fàncee lu mu gàtt gàtt soo gàttoon àll wa sax te am yaraki teggin loolu mën naa doon lu ñuy nangu ndax nag huwa alladi jaala xusna al adab yox fii jahalatan wa qubha nasab teggin soo ko amee dafay nëbb jaxlu gu nekk yow waaye day nëbbaale sax sa leneen loo xam ne lii bëggoo woon muy feeñ ku indiscipliné nga te wane nga ko ay yoon yoo xam ne yii dafa mel na nawloo woo nit ñi je m'en foutisme ngay def je m'en foutisme nag du dox il faut nga wàcc ci suuf wàccal fii bi nga fi waxee sa fatwa bu dëng booba diggante jumbax ak biir ñu lay tontu amoo looy def lu dul génn naan kuy wut ku soxor wër ko ci ustaas yi kuy wut ku soxor di tontu su fekkoon ne soxor dong la xam nañu leneen lu ñu mën a wax loo xam ne lii waxuñu ca parce que loola dafa laaj teggin laaj sutura laaj xorma laaj lu bare loo xam ne lii du jaadu ci ñu ciy wax ñun ak manduk jullit waaye pourtant am nañu lu ñu wax loolu nga xam ne moom lañ la tontu woon dafa laal diine ji leneen la laalul diine moo tax tontuñu la ca mais am nañu lu ñu mën a wax affaire oustaz fashion nag yooyu yëpp jaar ci yoonu wàcc rek ndax oustaz fashion moom amul ci l'islam ñu ne déete waaye nga naan ku mu metti na taal gaasu maamam toog ci gii waxi xaje est-ce que jaadu na ci nga koy wax ak ñoo xam ne ñii ñoo la mag su doon da ngay incarner l'islam dëgg-dëgg da nga am yar ami teggin li ngay nettali nag ay lii ba ki lëppoon dong la lu nekk nga am ba mu des xam-xam ca dëgg ku am xam-xam te xam leen mooy l'islam xam ni moom waxoo l'islam ndax boo nee malaaka du dugg toilette loolu rek doy na ci nilaar moom malaaka du dugg toilette du dugg wanag loolu ay fen la demal nga yiriwaat téere yi boobu te góorgóorlu ci yow tamit waaye nag comme réew mi moom nii lay doxe bërëb la fa ñu la fay ñett ne kon doo yow duñ la jox sax micro ngay wax nga ne yonent bi nee na ku santul yàlla santoo nit wala nga ne yàlla nee na ku ma santul santoo nit waaw loolu xadis yu wér la ay kàddu yu jóge ci suñu borom ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye kan la ñuy sant ak nan lañ koy sante yàlla suñu borom tabaraka wa taala tere na sax kiy jëf laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wala aza yàlla moo ko wax bu leen joxe ay sarax ba pare wëlbatiku di ca wax ba pare di lor ka nga xam ne moom dafa bëggoon loola di sutura kon yaakaar naa ne joxe ak nangu am na ay teggin yu mu laaj waaye ki nga xam ne dafay joxe bu amee sutura su mu laaj ci moom rawatina ci ki nga xam ne moom la ñuy jox mu garder dignitéem am grandeur ñaata nit lañ fi jox lu ëpp liñ la jox ñaata nit te ñu nga garder seen sutura ñaata nit oustaz Alioune Sall poste lañ ko jox boo xam ne bi da ciy fayeeku salaire bu bare te teewul mu nekk li mu doon di liggéeyal l'islam ca kéemtalaaye la mu mën ànd ak dignitéem ak grandeur am ñaata nit a fiy joxe lu ëpp fukki junni yoon liñ la jox ba pare nag kañ ko jox bu ko wax bu ko ŋaan c'est pas surprenant
munta ump kenn ngay jëfe nii kuy lekk yu bon ak yu xaraam soo moytul da ngay dem ba aliyaasu billah sa xol day wow soo sàmmoon sa dignité ak sa ngor kenn du la tudd ndax ba nga ko jotee yàgg na waaye bi nga ko weeree wàtt ci pénc mi ci la ci nit ñi moomatul seen bopp dañ ciy wax bu fekkee ne yow jombuloo di jël lu ñëpp bokk ñu jox la ko woo la jox la nga jël ko def ci say soxla te mu am feneen fu mu jekkoon war fa lu gàtt-gàtt kooku la koy jox waroon nga koo xamal ne ko jox nga ma waaye defal nii su boobaa sax ñu ne def nga lu baax ñu koy jël di la ko jox nga toog di woyaat di def fu woyaankat kenn tooñuñu nag ñun ñi jël alal du ëppi soxlaam jox ko borom réew mi ñun ñoo tooñ suñu bopp yaakaar naa ni ku fi yàlla tegati nga yilif réew mi la nga war a jëkk a yittewoo mooy li nga xam ne moom la ñu jox borom réew mi muy fowe bay jox jabaram muy fowe loolu dafa war a dakk loolu yaakaar naa ne ci xeexu sénégalais yi la war a bokk